auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fu waaye mën a nekk ñoo ngi lay jaar te ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaa defar àdduna ak àlaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam si waaw ñoo ngi leen siyaar baax te dañ leen andi ak julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy julli goo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku koy def guddik alxames gu nekk comme tey jii guddi tey gii bu tey gi rombee tamit suba boo ko may def bu alxames bu ñëw nga fexe koo def heure boo ko may def tamit baax na waaye guddik alxames daal doon ko benn nga ko ci def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ñu lay dugal ci biir bàmmeel moo lay nangul boppam loolu nag jar na saxal guddik àjjuma bu nekk muy alxames bët seddi àjjuma lii mooy julli gi auzu billahi min seytaani rajim yi bismillahi rahmaani rahim yi allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin nabiyi ummiyi habibi ali xadril asimi jaahi wa ala alihi wa sahbihi lii mooy julli gi kon julli gu jar a defal auzu billahi min seytaani rajim yi bismillahi rahmaani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin nabil ummiyi habibil ali xadril asimi jaahi wa ala alihi wa sahbihi ku ko julli guddi ajuma gu nekk muy alxames ci ngoon doon dëkk benn nga ko julli sax nag sa saxal ko nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu la yóbbee ci biir bàmmeel rek moo lay nangul boppam kon ñoo ngi lay ñaan jàmm guddoon wér xéewal yaatu defaraat na nga laaxira